ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وخديمه ومن والاه maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillah di sant yàlla di julli di sëlmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam di am mbégte ñëw ak yéen ci sunu naafile yi ñu ciy ànd ak sëriñ Souhaïbou ca Qurratul Ayni ak ca Naylul Awtaar noo ngi nuyu mboolem ñi seetaan à travers BLD TV guddik ñaar fukkeel ga ak benn ku ci julli ñeenti rakka bu ci def fatiha benn yoon ak qul huwa allahu ahad ñaar fukki yoon mel ne ku moomoon àddina ak li ci biiram dundale ko ci yoonu yàlla mel ne it ku jàng at tawreet ak injiil ak zabuur ak furqaan te buy génn àddina dana mel ne bis ba mu juddoo ci ñàkki bàkkaar nii la ko waxee ca Naylul Awtaar wa aydan man salla fi laylati al-aadiyati wal 20 min shahri ramadana 4 rak'atin yaqra'u fi kulli rak'atin fatihata al-kitabi marratan wa qul huwa allahu ahadun 20 marratan kana lahu min al-ajri wat-thawabi kaman lahu ma fi ad-dunya fa anfaqaha fi sabilillahi tabaraka wa ta'ala wa kaman qara'a at-tawrata wal injila wal zabura wa furqana sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa kaana ka yawmi waladathu ummuhu mbokk yi Cheikhul Xadim radiyallahu anhu nee na weeru koor lu màgg la fa yàlla léppi weeru koor dañ ko màggal moo tax weeru koor dañu ubbi buntu ajjani tëj buntu sawara yi jatan saytaan yi loo ci def ñu ful ko boo ci jullee farata sax day mel da ngaa julli juróom-ñaar fukki farata ci weeru koor kon yonent bi nee na képp ko taxaw guddik laylatul xadari ngir gëm yàlla ak sàkkuk siyaaba di naafila yàlla jégal la jiitu woon say bàkkaar wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى